bis boo mariage bii mariage fi lay doxee jeex. dama toj Sénégal. mais Maïmouna non attends man je dors ou pas mais Maïmouna mais lii lan la. ba jëf far may xamal la bugguma problème bugguma histoire xaw ma ku la fi woo ak loo fi def dama nekk ak sama borom kër jëlal sa dibeeg sa yàpp nga génn ci biti. borom kër mais Maïmouna non attends man je dors ou pas mais Maïmouna man dama daan ñëw fii di la indil yàpp ah mais man je t'aime Maïmouna tu sais madame je te dis je l'aime non si je l'aime ah non jooy ma je gère man guerrier là c'est-à-dire dama fragile quoi te yow maa ngi koy gérer donc am problème mais je l'aime nag quoi ah ñu tojal. ok Mbaye Diop Fary Mbaye ah maay borom dibiteri bi baa ko dem indil yàpp ah tu me connais. malal la nekkoon démb ak barki démb nekkatul yaa ngi dégg damaa am borom kër léegi di sëy sa tànk na dàkk sama biir kër jëlal sa dibi nga génn ci biti bugguma problème. ok ok. cuuñ nag sax day xam lekkam. mais attends je te dis une chose ah man jëree la sa choix baaxul waaye man ngay jëndee ñii ah. yow cuuj bi ah. na nga limité sa bopp nga permettre ma la ko moom. si c'est manquant là ah. mais booy. tax ngeen incorrect. pardon. tax ngeen incorrect. nit day am yar. sooy man duma sa morom ah. non dama lay wàcce. ah non si. waaye ma ne booy yow daal dégg nga lim la wax. xam nga loo bëgg nga wax ñu ñaata nga fi joxe ci dibi ñu fay la ko. loolu mënoo ko fay man maa ko def man faale wala oui je suis aimable. gisuma fi lu ñuy cóob man luy toji mbànd laa fi gis. ki xam na boppam ki long ko large ko. ëppal kese rek. waaye sa waaye man dama faale sa kër gi. waaye xoolal man jëree la man waaye man je suis aimable nga may jëndee sa gaayan bu gàtt boobu quoi yow sa choix baaxul ah yow sa choix baaxul waaye mais nag booy xoolal man ku ma fase dig ma baara saw waaye man dama la waaye man xoolal man waay. mais grand yaa ngi koy gérer. booy maa ngi koy gérer quoi. c'est Alioune Mbaye ah. oui ah si bon dama bëgg ñu waxtaan quoi yow la fois passée da nga ma waxoon ni di nga boole ak affaire mariage yi quoi. mais boole ko woo ko quoi. non mais si maa ngi ci. booy nekkoo ci boole yoo ko parce que xëy na da nga yëgul li xew ko xam nga man nag. non mais grand bul jooy. bul jooy man jooyu ma ah. ok gëree la maa ngi koy gérer. ok xam gérer nga ko. non man dinaa jooy ndax jigéen. non non mais xool bul def nii grand. non mais oui non man jooyu ma. xam man du ma jooy ndax jigéen. xam naa ko. man gëree laa quoi. si si. c'est-à-dire sama xol moo fees quoi. waaw mais gérer nag ko. amul. maa ngi koy gérer nga naan ma gérer ko. man de war na ma jëndee gaayen bu gàtt boobu. cette moitié là ah. ah père Fodé. non jëm ma xam nan la tudd ah man fii dootoo fi ñëwati. non xam non nga non non. non bul maa ngi ci non grand. jooyu ma. waaw xam naa ni jooyoo mais xam ne man gëree laa. non xam naa loolu ok xam naa loolu. waaw ok voilà. booy man maa ngi dem quoi. ok ok. mais grand doo bàyyi dibi bi ah. pardon dibi bi. booy. man damaa waxul loolu lépp Adja Fall fan yii looy def. loo bëgg rek laay def. dama bëgg fan yii suba soo xëyee nga xëy ci kër gi ndax xew ma dama ko fas yéene jël teg ko ci say loxo ah papa. lu muy liggéey sax. moom de sama géwél bu baax la papa ci commerce bi nag lay xaw di yëngatu tuuti nag. ma bëgg na mu bàyyi lépp ñëw nekk sa marraine d'honneur. ah loolu dina ma. mën naa ko am naa ko te dinaa ko def am sax. kii daal dama bëgg ñu teral koo teral ba Sénégal képp xam ne teral na mu wóor ni góor dëgg moo ko yor. dama ne bu bés baa di nga xam ne te nga ko ci mata teg loxo dinaa ko defar lang ko but ba but kenn du des am nga jëkkër yu riis te dinañ la teral te tubaarkàlla macha allah sama géer xam naa ne nag bëgg gi nga ma doon bëgg dëgg la waaye di nga xam ne am nga sama gu géwél am nga sa xarit am nga tubaarkàlla macha allah ku lay jàppale côté bu ne dinaa la xamal ne la nag bés boo ko tegee sama loxo bi teg ko ci ku mën bés dinaa ko lang put ba put loolu aw ma ci rek saala. ku fi lang te bëgg mu riif mu boole la ci. doo juddu jéeri doo maa tuddee fii nga def. fii nga def. Petit Mbaye da ngay fàtte rek grand la. de rien grand. mais may ci loolu. nam la. mais Faa. jëm mbaya boy ça va. waaw. bon mais maa ngi fi rek xam naa. gos bu sëree moo ngi nii. dëgg la.
ma bëgg nga jàpp ko bu baax. incha allah d'ailleurs sa moom laa bëgg a def garçon d'honneur. ah moom daf maa bëgg ba jël ñi ma bëgg ñépp taf ko sama bopp. macha allah mais man yàgg naa la ko wax man depuis ma gis ko laa la ni kii mooy sama préféré macha parce que gis naa ci moom comportement yoo xam ni mais kii moo mën a teral jigéen mi loolu fi ne baax na daal lenn dinaa la ko wax muy lan ciment laata benn yoon laay tooy nee naa xepp ci moom waa déggal lii lan defanteeg man léegi. ah nii lan defanteeg man léegi. sim lii de bu doon ay kurpañ sax mbër ma daanu kii kurpañ ñu tegaloo sim waaw jàpp gis nga tey góor na. Fodé may mun waaw man damay gént wala pourtant géntuma sax de lii nag la olof naan ba ñu weex na waaye derete ko lal ma teg ci ni ak làmmiñ waaye nag man luy ŋànk as gor bu ma séenee ŋànk waaye yow luy ŋànk as jàmbu la séenee rulla la ba ci kaw wàcce la ci suuf jànq yaa ma bett te kii nga ma jënde jaru ko de kii nga xam ne bébé keres na liir bu matul heure bi mu ngi ko waroon a fekk ca veer ya may mun a waroo woon a def lii. waroo ko woon daal loolu laa la ko waroo woon def waaw waroo ko jox 1000 francs yi waroo ko jox 1000 francs yi ah doo ko joxe 2000 francs yow dafa tàppet sa tàppet gi rek laa gën a bañ. ah da nga ko soof tamit. tànka ñëw may mun a kii kan la kii sama jànq la jàng yow noo tudd man Oumy laa tudd. may mun a yow kan moo la jël loo jàng ah may mun a boo jël jàng doo ko kasi kii gis nga kanamam gi mel ni luñ fi teg dam ah sa nit ñi ñëw ci kër gi nga jël jàng bu mel nii te yow doo tàggoo léegi ah jàng yow kii ñaata nga koy fay na nga bàyyi jàmbur 15000 francs laa koy fay ak reer. def ko 15000 francs ak añ du fi reere kii bu añee na ñibbi ku mu fi fekk mu daw pour lan ana ki toogoon uj ki toogal fan. ci fauteuil bi. Oumou yow lan laa la wax sànq bi may génn ci kër gi dama ne la ku may seet nee ko nekk ma fi te bul bàyyi kenn mu dugg ci kër gi wala yow déggoo li ma wax. tante moo ne sa xarit la moo tax ma bàyyi ko mu dugg. nan la mel. ku tuuti la kanam bi ndaw mu sol yére olof. baax na jërë ànd bi. soo lii doon def développé bàyyi ko mu def jërë ànd bi nga def ma ci cuuraay. yow bàyyi ki mu eggal li mu wax ma yow comprendre kii bu muy wax. ki muy wax nan la yow lay seet wala kan lay seet. ku la seet man la seet andu bi sànq ba tey maa ngi la koy laaj andu Babacar yi dafa rafet wutal ma ci yow Babacar ànd li muy def ànd ci gën a tuuti day defar ay vase décorer ko ba mu nice te ànd yi bu dàq sa morom nga ne bii la. Jeanne coiffure fa la nekk. yii il faut ma am ci benn temps yi dama affronté benn baax nga ni ma Ablaye Camara laay marante dama xool dama ko bëgg a xëpp kii bi rek xër ko cuuraay loolu duñu boole. affronté ko rek waaw moom lay woote waa moom. allo waa bébé waa yegsi nañ wuy ma ne ko daar nee na kontaan na bagage daaru bari nee na na kontaan na trop bagage yi bari na trop. Merci. waaw d'accord ah da ngay mujj ñëw jël si ma waaw ok kon ñu ngi lay xaar ok donc à tout à l'heure. allez bisous. non non man kii garmi la mën na teral jigéen ñi mu ñu jëndal dafa bari waaye jànq man tiit naa de. wuy ma kii doo ko xam de mu demal xaar ma ci wàññi. nit kii nga def ni wér na te lu mel ni ko am rab nii wuy ma bu ci tiitante nag donc ah kay. ah lu tax parce que kii ñetti fan a ngi nii mooy wax ay waxi takk. takk waaw. affronté ko nangul yii jànq. yow waa ji garmi la bete bete la nangul mu takk la yow kii di xale bu ndaw nga xam ne mage naa ko ñeenti at daara yow tamit. yow sëy day aas sëy amour la ak xaalis te waa ji yor na xaalis affronté ko daar du lool rek de. ah. kii benn doom kese la ci yaayam. te yaay ji fii la ko teg ci bakkan bi. te neen daf maa bëgg a présenter yaay ji. demal yii demuma. nan ànd dem ñu xàmmee yaay ji waa ji sëy contrat nga koy sëyal année bu njëkk bi nga lekk mbaraan ko lekk xaalisam deuxième année bi nga wan ko amour tuuti rek troisième année bi nga trahir ko lekk alalam départ ma ñaan ko baat dëgg neexul te ndànk mettiwul def ko noonu mujjee daan bëggoo leen café. mujjee yow heure bi ñun la nañu naanee café ah mel ni kuy dora gew yow ñaan ñi waxtaan doone mbàpp ci biti nga mel ni jadd ni aba jadd nii kii nu def nii kii lan moo ko dal xool ko tere su teggee ko yi mais naa def
nga téye sa nuyoo de yow Fodé li laal na baa sa jàmm la dama laa nam ma seet. yow may ma Fodé bu la daara gisoon tey kër gi nu muy demee doo ma fi indil problème nii rek mais man dama laa bëgg. yow nag ma téere mu naan ay dama laa bëgg yow Fodé xanaa doo xalaat wala sa xel mi daa dem wala dangaa fàtte Fodé maag Daaro ay doomu ndey lañ te ci Daaro nga njëkke waaye daal mën na ko bañ a yëg. yow Fodé sama diggante man ak yow mënul nekk lu mënul nekk mënta nekk yow ban façon bëggeel nga bëgg nii ci àdduna nii mais danga may chance rek. Fodé jógal jógal damay génn waaye demal boo ñëwee di ma fekk man yow waxtaanawuñu dara te génn naa fi gént bu neex. dimbali ma yow yaatal ay gént te doo xaar ma nettali la. soxla ma nga nettali ma dara salaamaaleykum. sama xanaa def. may mi ngi fi. salaamaaleykum. salaam. waaw sëñ bi. waaw may mi ngi fi. mooy waa. ma soxla. naa dem. ça va. foo dëkk. ma ne foo dëkk. Cyprès. Cyprès. ñaata at nga am. ñaata at nga am. 23 ans. 23 ans. xale nga de. mais sa lan la. man sama fiancé la. sa fiancé. tànga sa yaay bi ngay ñëw. non je suis majeur et vacciné su may seet sama fiancé dara may tàggu sama yaay. mais ndooñ ngeen di yéen. xam nga ni Mounass ñam mag la. mais ñamu mag ak ñamu xale amul sens ñam ndab la rek ku ci mujjee ku ci njëkk lu ci fekk muy sa wërsëg. mais bañ nga dugal sa loxo lakk de. boo teyee doo lakk. Mounass suñu genre ngee ko mën a yor de. waaw loolu nga foog. xale xaalis. xale. xale xaalis. xale xaalis. nee xale nee xaalis sa ndey ak sa baay kañ. te Mounass ngay seet. moom fi tax a ñëw. toogal moo ngi ñëw. ah mon bébé.
va maa ngi fi rek. waaye cool. Fodé doo ñëw nga génn damay tëj kër gi damay dem may génn. may foo jëm ni lii nga sol nii xamoo ne mag nga. bébé kii sama tonton la. ah ok ok dama ñëw tons moom bi nga xaw a kii. ah ok bàyyi ñu mi ngi xaw a dëgër moom. Fodé. kaay ma gis la. bébé ñu waxtaan. ok amul problème. Fodé dangaa mënta génn kër gi nga ñibbi. Munaas sañ nga ànd ak xale bi. moom laa bëgg sama xol bi moom moo ci nekk. bébé maa ngi toog. maa ngi toog. maa sonn rek bi ngay ñëw. non même pas. Ça va? Aliou Mbaye sama cousin la. ah ok yow sama doom bàyyi nga. sama chéri. sinon ça va. Oui, ça va. Mais ce visage, ça me dit quelque chose. Hein? ah bon. Si. Ah, numéro 1 là. ah ok. Mës nañ fa daje di jënd ay yére. wax nga dëgg wax nga dëgg. Ça va? sinon ça va. May. am naa la Ça va? ça va. Père. yow de Aliou Mbaye yàlla moo la indi sax ndax tons mi dama naroon dem bàyyi ko fi te damay ragal mu wéet comme ça bu ko defee nga wéetale ko. Non, may toos maa ngi moom mën na waxtaan. Yor naa ay garabam caayan rek la bëgg. chéri ñu dem. Toos ci loolu la. Ah, dañuy dem di. waaw dañuy dem. Ok. dañuy dem rek. papa ñu ngi daw. waaye ma may. waaw dinañ gisante Dinañ waaw. gisante. Ok ñoo fàtt. jaajëf. Eh may ci kanam. ok. jaajëf. Petit Mbaye man ngay bloqué. Pourtant non. allo. waaw bougé ko fi nga nekk ma dem. waa jiitu leen ma maa ngi nii si Aya. dans 5 minutes rek. ok ok kon ñu ngi ñëw ñu ngi la jiitu kër ga. oui. on y va ok. Munaas. Munaas. May. jànq kii koy lay wax baay man damaa waxul loolu lépp doomu ndey gis nga salon yi ñu romb ci suuf ñaari salon cuir yi ak kat-kat yi gaare ci buntu kër gi. man waxuma loolu lépp man damaa jommi xam nga namatuma pale yow kër gi gis nga jeu de lumière yi fépp du xuyi kamaj la ilaha illallah benn kër ñetti salon jànq kaay ma gis la xuy ma naam xam nga dëgg neexul te ndànk mettiwul dëgg la. ku ne xam nga que la mën danga ko dul nangu waaye yàllaay séddale te doole yamut affaire bi fii la nga ne ma. ma ne la il est beau il est gentil il est galant très galant jëkkër la. jëkkër pire ñu ngi toog. waa bébé ñuy toog. ñoo ngi toog merci noonu bi bàyyi ko ay tamit nag. bàyyi ko mu sëy sëy bi bàyyi ko mu commencé waaw wane say feem rek ñëw kontaan nan de kontaan nan trop waaw kër gi moom tout est ok tout est nice waaw man taluma naan damaa kontaan sànq kay ñu ngi la koy jëwee balaa ngaa egsi moom laa doon wax ak jànq de nee naa ko moom am nga jëkkër waaw waaw donc góor gu mel ni yow jafe na man moom bi ma duggee ci kër gi laa nan meelu dootuma génnaat muy mun a wax la na ni maa koy maye ah bon. maa koy maye te tey jii nag bu sa yaay ñëwee ma takk sëy bi tey laa leen di maye ñu sëy bi far toog ma ñu bañ a ñibbeeti reste dans la maison ñu far toog sëy bi rek dëgg neexul waaw waaw sama goro ñëw na waay kontaan naa waay.
dama laa bëgg sama biir xol bi. waaw da ngeen a bëggante ma de. laa dara. dëgg neexul. ah soo gisee lu baax dañ ciy gaaw. man mooy naa. man ngi wax ne loolu. na ngeen def. ñoom fii ça va bien. ça va. jàmm rek. na ngeen def. Faa jógal. naa def soxna si. maa ngi fi rek. ça va bien. ça va. jàmm rek. daa am koo soxla woon. ki may seet xam na boppam. salaamaaleykum. na ngeen def waay. ñoo ngi fi. ça va bien. ah am naa gan waaye. na ngeen def. yéen a ngi si jàmm. ça va. bien merci. maman. Amma. ça va bien. maa ngi nii. Munaas. ah na ma koo xamul. maa fi. ça va bien. ak affaire yi. ça va. yaa ngi si jàmm. na ma koo gisul. kontaan si yow de. bisimilah. ça va. ñëwee. Daaro. Daaro na nga def. ça va bien. yaa ngi si jàmm. ça va bien. ah kontaan naa si yéen. bisimilah. merci. dal leen jàmm kër gi seen kër la. ça va. bien. yaayoo. na ngeen def nag. noonu ça va bien. mais Mame Mbaye. doo ma jéem a envoyé email bi si ñoom. waaw Fernando waaw. ñu envoyé wuñ ko ba léegi. non envoyé wuñ ko. xaaral ma xool ko. jàppale ma si. moom dangay dem. mais maa ngi ñëw doo yàgg mbaa. non non dama yàgg dama xool. mi ngi ñëw mu ngi am benn problème. Munaas. naam. xàmme ngeen ma. sumi pantalon bi jox ma. ah. déet nag ma ne dégg nga li ma wax. soxna si déet soxna si xoolal dimbali ma rek pantalon bi moom ànd leen rek mu sumee ko feneen. bu ko sumi sama kanam di ma tojal de. dimbali ma ngeen may ma jàmm bu leen ma tojal. dama nekk ak samay dëkkandoo. dimbali ma may ma sama ma ne yaa xam. yow boo xalaatoo say jëkkandoo di nga jël jëkkëru jàmbur di ko far ci sa biir appartement yow. man waxuma ne jëkkëru jàmbur la de. xam ko tey indi yow tegal fii yow ma ne nga gaaw la wax. wala xàmmeewu leen ma. xàmmee nan la kay. démb wees na. fàttaliku démb baaxul waaw. yéen a ñàkk jom dëgg dëgg. léegi daal bàyyi ngeen sama jëkkër ñëw ci sama doom. yéen xam ngeen sama doom ji yow kii war a dugg ci moom yaa ko mag yaa ko mag téeméeri junni yoon te gis nga kii dama sëy ak baayam sëy bu rafet baayam génn àdduna ba ma ak moom lu mu am man la lu mu xam man mii la yaakaar ngeen ni dinaa ko bàyyi muy dugg ci yéen ñii ngeen di ma ko yàqal kii su ma koy tànnal jabar dama koy wutal koo xamante ne ma nga toog ci wetu ndeyam kooku laa koy wutal waaye yéen ñii ngeen xam ne dangeen a dox ba rippi jarul leen ñaar dërëm ci dëkk bi yow nag Munaas bett nga ma torop dama lay wax nag lu tuut te bariwul waxuma leen sama famille waaye gis ngeen cité bii ma dëkk di zone bi yépp seen tànk bu mu fi jaar dégg nga li ma leen wax police nag duma fa dem ak yéen xam nga nu ma leen di def nii muy mun a jugal ñu ñibbi bu sa doom ñëwee nga ne ko ñëwal nañ fi te bàyyante nañ dégg nga nan dem jugal yéeree gu ma leen xam nga lu ma bëgg lay wu tooy xepp laa bëgg ci fii ñu toog ngoro gi laa bëgg ngeen yëy ko ba mu mukk rumbax ngeen wan na ko leer na wuy ma dinañ ko envoyé message ni ko bàyyante nañ dégg nga moo gën a kii direct bi laa bëgg
te léegi lay doon. Mame Mbaye. Ça y est, hein? Ça y est, waaw. Ok, merci beaucoup. Ah, maman. waaw kontaan naa de. ah loolu laa bëgg yaay. vraiment Mounass moom sincèrement wax dëgg yàlla kontaan naa ci moom trop parce que gis naa ne xale bu baax la bu yaru vraiment wax dëgg yàlla kii moom kër gi moom laa bëgg mu daanu fi parce que seet naa ba xam ne jéeg dëkk la vraiment wax dëgg ah ah Mounass. jërëjëf yaay booy jërëjëf. maa la gën a kontaan. bébé. muy mun a du bébé mama la. mama. xam nga démb bi ñu àndee noonu jóge soirée noonu ci oto bi. maa ngi doon bëgg a waxtaan ak yow wante après dama ne naa bàyyi ba tey comme ça bu ñu ñëwee. comme que sa yaay moom mag la moom dina ma comprendre. xam nga ñun pël yi bu ñu nekkee xale bu ñu takkal morso. dañuy may suñu doomu nijaay wala ñu may ñu suñu doomu tànta léegi man tey suba bi ma xëy dama doon woo sama papa pour xam ndax est-ce que affaire boobu noonu validé nañ ko wala déet sama papa nag mu confirmé na ma c'est valable léegi sama mariage man ak yow. lay wax ni possible. mais yaay li tax sagar yaay yi loolu. mais yow xanaa yow loolu xamoo ko woon. non mais yëguma ko mais yaay yi loolu. non mais yaay mais rek la ko yow mën nga ko régler. non mais wala papa nga régler mais daal mais sagar olof danaan ko tubaab a naan fiancé mais olof danaan sagar wuy ma rek sagar bi ñu takkoon ci tànk bi dafa réer ci yaramam day sëy dëkk ba mënatu leen lii kenn mënu kaa tekk ndax lii ba muy xale la ba muy liir la lii moo la mag lii bañ koy def boobu yow juddoo go maam mais daal sagar takk sagar mais yaay mais Mame Mbaye lu la wax rek mën a am yaay mais dama ko bëgg. non boo ko bëggee loolu mënut a nekk may mënul nekk mais juga ci dem juga yaay Mame Mbaye comprendre sagar bi mu réer ci yaram yaay jógal nga toog fi itam góor nga nag yow itam nag ah kii rek dafay nekk si jigéen lim la wax nga dama yow itam nag nangul lim la wax mais yaay mu ko lijjanti yaay wala papa nga même su ma ko mënee lijjanti doo ko doxalee ni ah te lii sax kenn doo ko mënut a lijjanti may mën a ça va. Mbaye Diop Fary Mbaye dibi suba teel bii mooy lan yow tam Mbaye Diop Fary Mbaye. attends mais dibi bi mais man maa ko moom fee may liggéey man maay gérant ba heure bu ma yónnee dibi dañ may defal en plus man dama la bëgg su ma fii ñëw du ma xam guddi du ma xam bëccëg oui c'est parce que mon amour est plus fort que moi si Maïmouna je t'aime. beneen bi des Maïmouna li mu bëgg a xam feet yi fan nga koy passé. feeti lan. 31 décembre. Mbaye Diop Fary Mbaye yow yaa tal 31 décembre yaa ngi dégg 31 décembre pour xale yi la te gumba tal na leneen lu dox te tëbi teen dégg nga li ma la wax. maa tay ñaaw moom yaa ngi raaj rek waa baax na lépp dina nekk jant ñaw boo mënee dangay def yow Kajoor di wax Bawal di wax soo mënul doo bàyyi Kajoor di wax Bawal di wax ana kan gi ah ça va Daaru nu mu demee. ça va très bien ma ne ko très bien sax waaw s'il te plaît bon viens t'asseoir quoi. mbaa jàmm mu jàmm na dama la soxla. mbaa du yàgg dama xaw a yàqam non daal non. kii sa xarit la te yéen ñaar doo leen nëbbante dara. dëgg neexul donc yéen ñaar le courant passe très bien. bon dama bëgg nga xam ni su ma nekkee ci dëgg rek nga wax ma quoi tu sais man kii je l'aime. dama bëgg na lem ji moom wuy ma bu doon ay xaas ba pare kër gi fees na ak ay millions waaw xam naa mais dama bëgg nga àtte quoi bon dama bëggoon man ak moom. ñu jour 31 décembre ñu ànd génn mu sagal ma quoi c'est ça que je veux. jànq yow na nu mu demee parce que xam nga kii lan moo metti ci moom daal Mbaye Diop Fary Mbaye day insisté te man bëgguma day forcé waaw day forcé waaw ñoo na wax ma affaire 31 décembre bi man nee naa ko mënul nekk parce que yow xam nga ne chaque année 31 décembre kër Seer lañ koy féete ci Tafa Ndaw yaa ngi dégg leeral la ko xëy na yow mu gëm la Mbaye Diop Fary Mbaye dañuy delloo buum ca mboy mboy ga
xam nga defoon nañ ko daaw fekkee déwén dañuy baaxantal dëgg neexul gis nga kër Sayer googu tabaski tam xarit 31 décembre lépp kër Sayer rek yow nag yaa du dem dangay toog ba nu ñëw ñu expliquer mais man la pire comprendre de yow dangay toog rek du dara. mais daal non attends yow ni ngay atte ah. atte pire laa def atte at mi dañuy delloo buum rek at mi la. ok mais daal. man kii dama ko bëgg ah et puis nekk ak samay gars ku ci nekk te ñoom duñ may yab si man vainqueur laa fa ah. bu mat sax man musuma sooy mais am problème dama koy gérer quoi ok. ok mais man guerrier laa de je gère. bu mag sax doo bu ndaw de. man je gère. gérer nga lépp. je gère. waaw kay merci beaucoup ba fan yii incha mais mun naa la ñaan benn affaire. allah. dama bëgg le jour là chaque moment chaque minute nga may woo pour ma xam ni tu vois tu es seul quoi xam nga defal ma quoi. bon je vais te donner loo xam ne di ci jënd crédit. defal loolu bu la wóor sax ma woo la incha allah jar xaas kenn ko compter may. quoi en plus man dama fragile man vainqueur la man guerrier la je gère. gérer nga lépp merci ba fan yii waaw kay. mais man dama fair play je suis fair play. Mbaye Diop Fary Mbaye du dem daal yee dagg. non man sax maa tooñ sama bopp man mi dugg ci Mbaye Diop Fary Mbaye. kii maa ngi rëccu li ma doon dugganteeg moom sax. waaye wuy ma wax ma loolu ana gan gi fu mu toll. wuy ma mu ngi ci yoon bi mu ngi ñëw yaa ngi dégg jànq kii ni ma la ko waxee ci téléphone. papa mag yaam ay multimilliardaire lañu. bu ñëwee nag jànq dama lay jox nga dem dugg marché jënd ay jën ñu defal ko marinade du jën bu saf comme sa marinade du saf yooyu ngay def. yow bàyyi ma dama koy pepe su pepe su xam nga tubaab day na mu jën ma pepe su ko rek ba mu saf saf waaw jànq daal bàyyi ma ak gan gi rek. sagam dafa xonk ci rouge ma la ko tapis rouge mu ànd ak moom kër gi rouge. waaw ñuy kaaj indi jox ci biir dépasse bi nag. xaaral ma ne damay dugg ci biir ñëw indi. jànq na dunde uy ma kuy toggal tubaab bi dépasse ba day riis jën yu mag laay jënd de waaw waaw bàyyi na fi xaas bu fàtte na ko sax xaaral ma oyofal ko gën a neexut. Ça va? Salut. Ça va bien? Comment tu vas? Nice. Assieds-toi. Merci. Assieds-toi. C'est gentil. Nice. Ça va très bien. Ça va, je vais bien et vous? Maïmouna habite dans la chambre. Tu venir tout de suite. Voilà. J'espère qu'elle va pas tarder. Tarder, pili kay yow kenn du fi tarder. Faites comme vous. waaw kay nice la il la xëy da xaalisam xëy dangaa fiix ma xala. Toi comment t'appelles-tu? Moi, Saïd. Saïd. Et vous? Daro. Daro, vous avez un joli nom. Merci. Tu es gentil ndeysaan Zayd. waaw Zayd yor nga de. Mon téléphone il est de vivre vive. On t'appelle. waaw t'appelle bien kay. noppi rek mu wuyoo téléphone ba pare di nga xam ne lépp dëgg la. say biis ngay mel ni napp bi allo waa Nogay buy ma déedéet bul eggale yow taxaw rek ma ne ràcc ni soow wayal ma tegal la li fi xew kër gaa ngi toj Maymuna sama copine ma ne la moo am ganu tubaab bu xonk cur mu ngi ci saal bi yow daal ni ràjj toog waaw papa ji nag mooy milliardaire xaw ma mooy milliardaire dafa yoro ba liw laa la wax waaw yow bàyyi ma rek ñun dinañ ko lekk yow dangaa fàtte Maymuna ci yooyu lay dox tig tegam ak ay feem barki démb la fi roñ paa téeméeri junne moom laay waxal di moom laay kii nii di ko email ndaf la mu ngi reetaan rek ci signe ba ñuy weex kii lu mu gàtt dinañ ci lekk 2 millions wala 3 te may mun a gor la dina ma jox 500 000 wala lu ko ëpp waaw ma sédd la bañ a ka résultat bi toogal sa kër rek xaar ko fa kii moom damay ragal ñu kasal ko fi bàmmeel mu far décédé yow daal coupure rek à suivre naa la woowaat d'accord ok waaw kay bisous ciao. Zaïd moi tu me connais de je parle beaucoup de parle damaa bari wax toi tu es beau tu es gentil tu donnes de l'argent tu es nice ok I don't care wala ko very good yéen a ngi waxtaan ñu ngi waxtaan jàpp ça va Zaïd. Tu vas? ça va bien. ñu ngi waxtaan nag sànq ba léegi ah waaw noonu la. Zaïd ku baax la waaw moom dafa baax mu am benn problème. Zaïd mbaa sonno bi nga ñëw fii ci kër gi. Non yomb na xam yoon bi kay dafa neex xam. dëgg la kay yow moom ku neexee la nga dangaa neexeel kii sama doomu ndey la Daaro. waaw sama doomu ndey la sama genn wàll la. kon kii sa doomu ndey la. waaw Daaro kii laa doon wax chaque jour nag nga koy dégg rek te gisoo. sa xarit la aussi. sama doomu ndey la kay lu yendu ci man fanaan ci moom. si lu muy dox loolu ngay dox yow tamit.
waaw ci lu muy doxut ci li may dox de bokkuñu man damaa bon naka di defee affaire moom mu baax xam nga ànd taxut a bokk ji ko moom moo baax ma bon comprendre ko noonu. li la la yii jànq mooy li nga fi gis comprendre de dëkk gaa ngi doon toj te fekke woo. moom nag xam nga dafa xorom dafa xumb moom. sa xarit bi kay daa neex. fii ko jàppee li muy wax. man kay dama la bëgg a laaj ndax moom olof yi lan lay làq olof pire wala olof royal. Daaru itam kan dafa toog bàyyi ngay def yow. waaw dëgg li muy làq laa wax. olof la olof pire la nga ko dégg mu làq lu du olof yow tamit nag man nee naa la moom fii la juddoo yaroo fi màgg fi papaam ak yaayam ñooy ay tubaab waaye moom. ana papaam ak yaayam. Daaru ñu ngi France. aw mu toog France nag xam nga nag lii mooy problème bi tamit dëgg neexul waaw ku nekk fa nga dëkk boo fa toogee rek jàmm am waaw mais tubaab yi dañuy ñëw suñu dëkk gën ñoo miin suñu bopp gën ñoo dégg olof léegi doo leen jëw du naturel tamit neexul tamit waaw bu toogoon ca tubaab yi olof yi toog ci olof yi Sénégal jëm kan. Daaro amul daaro de xam nga Daaro moom dafa mën a mbalak dafa mën a mbalak moom. day tooñ ñii rek. Daaro ma jox ko ma jox la comme ça nga defaral say pepp suuf say ma defal la pepp suuf bu neex. pepp suuf bi kay xam naa ne dina saf saaf waaye du ma fi fekk. du la fu mu lay fekk. ñun ñëpp duñ fi fekk allah. xam naa ne temps yi incha allah maa ngi dem. Zey muy ma bul dem taxaw na expliqué gis nga man maa dof di wax waxi dof ak dekk nga see ka dem te demeewul noonu Zey lay dëdd kii comprendre xaaral rek ci na la kër gi moom màbb na ba noppi waaye muy ma man damay dem Pikine Balla Ndiaye ma tuddee benn sabar comprendre fa laa jëm xool mën ngay tëgg sabar ya sax laa la demoo daa la wax Sayid dara waxuma ko dara comprendre de waxuma ko lenn yow waxoo Sayid dara Sayid jóg nii dem yoonam nii mer nii dem c'est que Sayid moo comprendre xam nga li ma la expliqué dafa déggul samay français ni ma ko doon expliqué moom la comprendre mu tourné ko parce que wax naa ko ba ni wuyu téléphone nogay jàmm woo ma ne ko damay maraan mais man maay maraan waxuma ko yow moom moo ko tourné ni yow la kay loolu tamit mun ma ci lenn dëgg yàlla metti na daal metti na lii cat la cata ñu dugg rek